salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax tey Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké la ñuy dem déglu ji sama gaay ñu dem seetaani vidéo bi. dafa Touba kes laa soxla si mais soxlu ma si moom tur parce que am naa tur soxlu ma si alal parce que am naa ko soxlu ma si moom palu parce que fal naa ñaari mandat te ànduma woon ak moom léegi nag diggante boobu mi ngi continuer ba tey parce que relation ñaara koy dox man maa ngi sàmm sama bos moom mi ngi sàmm bosam mais am na ay nit certaines personnes yoo xamante ni comme ni mu koy faral di waxee bëgguñu ay relation yu baax am mais Dieu est grand parce que comme dañoo mën a tàggale ndey ak doom tàggale baay ak doom tàggale ñaari xarit tàggale mag a rak parce que maa ay xarit kese nag waaye ñi nga xam ne jóg nañ pour tàggal sama diggante moom yàlla bu seen pexe jub parce que ñoom buñ tàggul sama diggante ak moom rek seen procès bu du àgg loolu mu xam naa ko te bu ma leen opposé Touba ñii danga xam ne opposé naa leen parce que ku mën a opposé Macky Sall nag mën nga opposé keneen waaye man jëluma intention pour opposé leen parce que procès yor Touba ko moom lu Touba moom nag dama leen see war a jàppale parce que loolu laa gëm mais xam nga léegi nag comme amatu jot mais itam amatu ma jot mais ba tey ñoonu la mel sama xol mi ngi ci xolam maa ngi ci ñoo bokk réew mi ñoo bokk Sénégal nga am solo leen di ndax kenn ku nekk li nga xamante ni moom la yàlla na ma si yow day am yàlla na mën si moom njëkk a jiitu réew premier ministre yéen naa ko mu jiite réew mi 2029 mais may tamit yàlla na mën na si man nekk maanaam député 2 fois nekk vice président nekk sëriñ kilifa diine sëñ Tuubaa jur sama maam te loolu du jeex bu mukk man sama nguur du fàllu ko du folli ko te ñoom bu ñu fa yàggee def 10 ans dem seen yoon moo tax sëñ Muntaxa junj ko ni ko ñun ku ñëw bàyyi fekk ñu fi mais kuy dem bàyyi ñu fi kooku nag li yàlla mooy wane ni nguuru sëriñ Tuubaa du jeex ex sëriñ doo ko gis mukk te bis bu yàlla sàkk sëriñ Tuubaa dama gën a teral te fii bu mooy faatu samay doom continuer loolu nga xam moom mooy trango di continuer kon jàpp naa ni ñaar ñu war a ànd bu ñu àndee ci dëgg ak ngor yaakaar naa ni nag saytaane moom su boobaa dañ koy rendi mais am na ñoo xamante nag xam nañu bëgg na nekk saytaane taxaw suñu diggante loolu moom sûr que am na parce que moom li muy dégg moom naa ngi koy dégg am na ñu ñëw si ma naam da ngaa ñàkk fayda li nga defal Ousmane Sonko pare yaa ngi nii recevoir gu la nangam nangam am ñoo xam dem nañ si ma naa ko Cheikh Abdou Bara Dolly nangam nangam loolu day am benn ka ñi nekk si yenn partem ay ndaw yoo xamante ñu ngi si partem xëy na bëgg nañ tey xëy na nekk ay député ëllëg jàpp nañ Cheikh Abdou Bara Dolly bu duggee ñoom seen poste député yooyu duñ ko nekkati am na ñoo xam ne ñu ngi si APR di mbubboo Pastef def ay profil di ma saboté ñoom tamit bëgg nañ à tout moment ma contre Ousmane Sonko ba ñoom seen procès yi nga xamante ne maanaam moom mooy yéen amoon pour saboté Ousmane Sonko continuer pour mu gën a sax gën a dëgër mais loolu lépp du ma leen ko may aussi parce que man mag laa xam naa fi ma jëm te 2022 moo gënoon a metti pour ma nekk député te sëñ Touba defoon na ma nekkaat député te tant que waa Touba ngi may tànn di ma soxla may dellu pour taxawal askan wi état lu mu soxla sëriñ bi lu mu soxla ci état président la lay waxal wala premier ministre Cheikh Omar Diagne loolu mu def moom la concerné mais concerné wul Ousmane Sonko concerné wul président de la République te Serigne Touba amul lenn lu muy demandé te lu mu soxla lu nekk dana ko am te màggalu Serigne Touba gi lépp lu si état def lu nekk sant nañ ko si gërëm nañ ko si te bu doon 100 def na si 98% te si engagement yoo xamante ne tege woon na ko léegi si nag ay détails la pour man détail nag jarul yàggal sa bopp wala nga sonn sa bopp parce que Serigne Touba moom li mu bëgg lépp am na ko macha allah dégg nga kon yi moom dañuy bëgg a yàq rek mais diggante Ousmane Sonko ak président de la République Diomaye Faye ak Touba wax ju sew jooyu mënu ko yàq pour man quoi dañu bàyyi wax ji te liggéey moo ëpp solo quoi waaw xam nga ñoom certains leaders opposition ñu ngi koy am mais xam nga moom bala ngay débat da ngay am base boo débat parce que ñoom amuñ luñ wax parce que gis naa ay politiciens yoo xamante ni ñoom ay saago jabaru jàmm rek ak solu yére jàmm rek loolu rek la ñuy wax mais waxuñu leen loo xamante ne day développé réew mi nit ki boo ko dee opposé da ngay taxaw nga ne ko lii laa di opposé man ku ma nekk si opposé nga am problème ku ko wet laajal Macky Sall man bokk na si li tax nit ñi bañ Macky Sall man mii rawatina Touba gi mënu fee gañe man maa ko def man maa jël bopp ndaw ñi ak nit ñi wax leen Macky Sall daa bañ sëñ Touba te dama see mën ay firnde parce que passeport kilifa diine yi oto kilifa diine la nangu woon loolu mel noonu laay bañ ñuy tàbbi si moo tax la ma leen di conseillé képp koo xam ne sa passeport ci kilifa diine yi laa wax yu mag yi jeex na ko état bi renouvelé li leen yàlla def ak sëriñ bi na leen ko bàyyee du yàq dara si ñoom parce que bu ñu nangoo benn passeport kilifa diine dana yàq maanaam junniy passeport yoo xam ne waroon nañ ko joxe te yàq googu noonu du tel to gannaaw loolu nag communication la Macky xam na kan mooy Cheikh Abdou Bara Dolly dem na ba naan xanaa mënoo maa bàyyi te génn réew mi loolu ma defal ko ma ne ko mënuma ko parce que tant que maa ngi Touba doo gañe Touba te la ma ko waxoon def naa ko
ñu ne wax dëgg yàlla samay mbokk la te rus naa leen. waaw. comme ni ko ministre de l'intérieur waxee rek. dëkk bi amul jàmm amul dal liggéey du am. da nga koy félicité discours am. nit ku baax la sama xarit. Jean-Baptiste Tine. docteur général ministre Jean-Baptiste Tine. ñëw si màggalu Sëñ Tuubaa gi kooku yaakaar naa ne ñett ñooñu moom bëriwul ndoom ma tànk ku ko boole. muy nit koo xam ne ba mu nekkee général laa xamante ne moom. bi mu nekkee ambassadeur dem naa ba dëkkam fekk ko foofu noonu. muy ku baax. yaakaar naa ne bu ko nguur gi dee déglu mag la moo xamante ni am naa ñëpp jàmm. li bëgg daan ko am incha allah. di ñaan Sëriñ Muntaxa. salaam gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax am ngeen jàmm mais gars yi abonné leen waaye di like vidéo bi di partager yéen a ma gën a xam comme ni ngeen koy defee chaque jour. tey Cheikh Abdou Bara lañ leen indil tey dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax ci vidéo bi mais sama gars yi yenn patriotes yi nag damay gis ñuy sànni Cheikh Abdou Bara xeer même ba ci man mi dama ko doon sànni xeer mais Cheikh Abdou Bara nu mel moo ma gënal Bougane quoi nu mel gënal ma Bougane nu mel gënal ma keneen ak keneen quoi ndaxte moom saagawul xastewul tuumaalul kenn moom ci logique am na bu fekkee ne day naxante sax moom lu muy def baax na quoi kuy naxanteeg Sonko pour dugg ci gouvernement am moo ma gënal kuy xas Sonko pour am buzz mais ci logique am la nekk Cheikh Abdou Bara ci logique am la nekk moom xuloowul saagawul xastewul moom lépp naxante la quoi mais politicien noonu lay mel quoi politicien yu njëkk ya waaw Cheikh Abdou Bara jikoy politicien yu njëkk ya la yor quoi waaw na nga naxante rek ba am li nga bëgg quoi naxal askan wi naxal politiciens yi naxal leader yi naxal ñëpp pour yow am li nga bëgg mais pas nga nekk fii di xataraayu di sosalaate di tuumalaate comme Bougane di xaste genre wax bu ñaaw bu nekk mu wax ko Sonko waaw moo tax ma ne Cheikh Abdou Bara moo ma gënal Bougane Gueye Dany ndax Bougane lu muy opposé woo moom dafa yaakaar ne lii moo baax si moom quoi nit nag boo sañoon foo génn nit ñi waxal la lu baax quoi mais pas buzz boo xam ne nit ñi ci lu bon rek lañ lay tudd ci lu salte rek lañ lay tudd waaw gis naa benn vidéo Bougane Gueye Dany mu dem Touba nee na Touba gars yi war nañu xam ñaata mbalit moo fay dugg ak ñaata mbalit moo fay génn ak oto yi fay dugg ñaata oto fay dugg ak ñaata oto fay génn waaw dégg ngeen Bougane daal jarul ma si toppaat waaw wax na tamit gars yi war nañ xam maagal bu ñëwee ñaata ndox la ñuy soxla quoi waaw yaa ma gën a xam buñ ko jëyeen tuuti sax mu ne comme ni ko Assane waxee rek ku ci nekk ñaata kaasu ndox la naan wala ñaata litre ndox la naan ku ko jëyeen tuuti rek mu wax loolu noonu mais Bougane moom tiitalu ma quoi man Bougane tiitalul Sonko tiitalul waa Pastef ndax moom li muy def nii du ci amee dara day yokk boppam ay noonu te moom xamul loolu quoi day yokk boppam ay noonu mais bu defoon ni Cheikh Abdou Bara di naxante quoi di fekkee li ngay wax gëmoo ko sax yow naxantee rek yow boo am li nga bëgg loolu la quoi ku mel ni Ousmane Sonko dootu fi am quoi Bougane nag day Sonkoolu gis nañ Sonko mosul naxante kenn même bi ci ñi ànd ak moom mosul fee naxante kenn loolu Sonko kese la jigul keneen benn yoon la ko yàlla di wàccee jeex na quoi ci beneen jamono la koy wàccee waat te jamono jii nii jamono Sonko la moo tax soo bëggee am dara ci moom soo bëggee am dara ci Ousmane Sonko da ngay naxante quoi loolu la quoi mën nga naxante nag ba jot li nga xam ne loolu nga bëgg mais paa ngay salteel paa ngay jéem a dang laameñ paa ngay jéem a dangam wala paa ngay jéem a jënd ay journaliste Bougane fekkee waxukaay rek Bougane am na fu mu war a waxee ba mu doy sëkk ndax presse la yor quoi yor na rajo yor na journal yor na télé yor na rajo Bougane loolu yëpp am na ko mais ñaaka xam looy wax moom moo ko dal quoi ñaaka xam dara quoi moo dal Bougane bu xamoon bu baax a baax fi muy teg tànkam non gouvernement bi mën na si am lu bëri mën na bu ci doonul ministre sax bu ci doonul ministre dina nekk DG wala député waaw bu jógee ci gouvernement bii nii mais Bougane dof la quoi kon la li gars yi di wax rek Bougane xamul dara li gars yi naan kër dof yi mais Bougane nag mooy borom kër dof yi quoi loolu moom leer na waaw affaire bi comme ni ma ko waxee rek Sonko gaynde gu déggul jat la quoi am na benn politicien ma déggoon muy wax loolu noonu nee na Sonko gaynde bu déggul jat la quoi da ngay naxanteeg moom bi am li nga bëgg mais ay affaire yu jaay doole moom ay affaire yi nga xam ne Bougane moom lay jéem a teg nii loolu noonu boo ko indee fekk fi ba mu doy sëg
xam nga Pastef lan nga leen mën a indil bu am leen ñëwal ndànk nga naxanteeg ñoom ndànk fekkee xadar réewande lépp loo indi moo ngi biir Pastef xam-xam lépp loo indi moo ngi ci biir Pastef jub lépp moo ngi ci biir mais mën na am Pastef amul ay naxantu quoi de gars yi dañuy waxante dëgg moo tax képp ku bëgg am dara ci Sonko defal ni comme Cheikh Abdou Bara jéemal raay ndànk ndax waaw fekkee da ngay jooy sax sukk sa sukuraam waaw wala nga bokk ci benn kër kilifa diine bu yeboo nga bubboo kër kilifa diine boobu noonu nga ñëw danañ la teeru quoi waaw Cheikh Bara Dolly xam na si dara mu ngi ñëw ndànk-ndànk même man dama ko contrôle mais man maa ngi koy xawal nangul ndànk-ndànk quoi ndax dama ko xaw a yërëm quoi ndax damay bokk par la force moom mosuma ko gis fenn ci Cheikh Abdou Bara Dolly rek laa ko gisee damay ñëw bokk par la force bokkoo ak Ousmane Sonko par la force mu ne mbokkam la nee na xaritam la nee na day bokk ci gouvernement bi nee na opposé wul tey opposé wul suba loolu nag nit nan la si mën nit nan la si mën Cheikh Abdou Bara bañ na ko sax buy lim opposant yi du si boole boppam ñoom opposant yi lay wax génn si boppam bu mu set wecc mais nooy def nan ngeen di def yéen non man Cheikh Abdou Bara jaaxal na ma quoi mais lu mu mel gënal ma buggaan billaay lu mu mel gënal ma buggaan gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi abonné leen di like di aimer jaajëf sama gars yi